Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal ahlan wa sahlan marhaba bikum fi 94 Walf Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax wala seen actualité xam ngeen ko actualité yi nga xam dañ koy indi fii ci sunu tableau bii voilà bu ko defee rek actualité bi tey dina ñëw ci sport bi voilà CAN 2024 bi te gaynde yi nekk fa voilà dina leen indil sport voilà dina leen indil tamit Abdourahmane Diouf ak Bougane ak Mimi Touré gis nañ leen daal voilà presse bi woote nañ presse bi ñëw nañ ak nit ña voilà ñu ngay dénoncé voilà dinañ ci ñëw dinañ ñëw tamit ci Sadio Mané soxnaam su bees si di soxna Aïssa yàlla nañ yàgg te yàlla nañ ci am ay doom yu barkeel dinañ ci ñëw soxna Aïssa nag ak moromam yi nga xam ne ni ñoo ngi koy tàcc ak di ko félicité ndax xale la mi ngi toll ci bac am na bac bu ma juumul wala mi ngi wut bac te kenn ku ci nekk yaa ngi xënti wa pour am bac voilà dinañ ci ñëw kon nag lii nekkoon la li nga xam ne ni moom lañ leen di indil voilà su ko defee nag bala ñu leen di indil lii yëpp rek sama gars yi maillot yi rafet na de maillot Sénégal yi blanc yi gaaw leen ngeen jënd ci numéro téléphone yi dina leen ko tegal ci kanamu écran bi bu ko defee voilà ku ci bëgg rek boo wootee ci numéro yii da nga am ay maillot yu rafet yu yomb lool xam naa ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen xool ko ñu dellu si waat. Asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax voilà kon sama gars yi moom jël ataaya nag xam nga naar yi dañoo bëgg ataaya waaye ji xam nga technicien bi mooy loolu quoi voilà kon gis ngeen vidéo mi ngi noonu gis ngeen maillot bi ma sol vraiment wax dëgg yàlla ay xale yu am jom ay xale yoo xam ne ni liggéey rek la ñuy def voilà chaque jour rek ñu ngi xool fi nga xam ne ni fi la jamono toll ak li nga xam ni moom la xale yi soxla te yaakaar naa ne maillot yi moom fi mu toll nii événement la nit ñëpp dañ ko war a jëndi ji voilà kon yaakaar naa ne mooy yaa ngi noonu voilà kon ñu tegtal ci li nga xam ne ni moo di sport bi voilà sport bi gis ngeen gaynde yi voilà gis ngeen gaynde yi ñu ngi ci seen i séance entraînement foofu noonu ca Côte d'Ivoire ca Yamoussoukro gis ngeen terrain yi yangi yi gis ngeen leen macha allah ñu nekk ci seen séance de entraînement di wax rek voilà ñu gën a góorgóorlu rek te xam ni football moom physique bu bari macha allah. ba pare nag nga am xel mu dal te yaakaar naa ni moom ay international ngeen loolu kenn dootu leen ko wax voilà dañoo sawar di wax rek waaye yaakaar naa ne xam ngeen ni moom football moom li ko yore ak li tax ngay mën a gañe mooy nga am physique bu doy am xel mu dal te yaakaar naa ne am ngeen ko am ngeen hôtel yu baax macha allah terrain yu mel Côte d'Ivoire moom liggéey nañ seen terrain yu baax na beneen bi ci des tamit mooy li ci des rek mooy comme ngeen xam ne rek sénégalais yëpp ngi seen ginnaaw voilà gars yi nag chroniqueurs yi ak techniciens yi ak ñi nga xam ne ci sport la ñuy yëngu ak ñi xam sport dañuy dundal sport ak ñi bëgg sport chaque jour nag dañ leen di indil li nga xam ni mooy di seen analyse sport maanaam seen analyse CAN voilà bu ko defee danañ indi li nga xam ne ni jàpp nañ ne buñ ko indee Sénégal yi danañ ci bëgg gis ngeen ñoom Sadio Mané ak gaayam yi voilà Aliou Cissé voilà ñu xam ne rek sunu diggante Gambie nag ak li ci xew ak yëpp def nañ ay chronique léegi nag suñu vidéo bi nga xam dañ ko dugaloon léegi voilà danoo juum waaye nag ñu ngi jéggalu dañoo bëggoon wax ni maanaam Gambien yi dañoo amoon problème mu oxygène ci seen avion bi mais malheureusement egg nañ ci jàmm ak salaam voilà dañoo waxoon ne dañoo retourné avion bi waaye nag egg nañ ci jàmm voilà loolu rek moo ci ëpp important voilà te wax dëgg yàlla Gambie suñuy dëkkandoo lañ te yaakaar naa ni wax dëgg yàlla Gambien yi moom ñun daal sommes africain lañ quoi ñun ñëpp ay africain lañ voilà dañoo teg ban pot rek ñu xool ba xam kan moo ci man voilà waaye ñu ñëpp ay africain lañ voilà kon Gambie yaa ngi noonu ak problème yi ñu amoon jeex na macha allah
xëy na nag attention xam nga problème dina am far yàlla dencal lu neex waaye daal li mu leen dencal moom nañu xaar rek ba bisu Sénégal ak Gambie ñu dóor leen 1-0 rek bu ko dee 1-0 moom bëriwul voilà léegi-léegi yeneen yi ci des yëpp ngeen gagné mu fajal leen seen problème yi ngeen jógee voilà prime yi ñu doon wax tamit pour Gambien yi jotuñ ci jot nañ ci seen prime yi nag wax dëgg yàlla jot nañ ci leen jot ci li nga xam ne loolu lañ ñu jox ñu ni dañ ko jàllee suñ analyse yi voilà chronique yi ñuy def ñoom jot nañ ci seen prime yi nag wax dëgg yàlla xam nga tamit wax dëgg yàlla dañuy topp te bari nañu bari ñoo xam dañ doon déglu ba xam lan la ñuy wax ci Gambien yi voilà Gambien yi seen prime yooyu noonu voilà léegi nag comme ñun ñoo waxoon jotuñu ci jot nañ ci nag voilà kon ngeen xamee ko noonu bu baax a baax voilà kon équipe nationale bu Sénégal gars yëpp a ngi seen ginnaaw voilà leen naan football moo xew voilà léegi techniciens yi commencé génn ak entraîneurs yi ak voilà yaa ma gën a xam rek voilà kon nag seen journal de la CAN wala seen analyse de la CAN fii lañ leen koy defalee ci 94 Walf Sénégal voilà kon ñu dem sama technicien ñu dem ci Bougane ak Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré Mimi ngi ñëw voilà mais ngi ñëw xam nga gars yi moom vraiment son boobu moom la ñuy waaye Mimi te ku gis Mimi tamit sa xel yëpp ci son boobu lay dem son boobu kan moo génn woon nag Kouthia bi nga xam dafa xorom bay bëgg a def moo ci doon xam nga voilà def yëfi xorom moom yooyu voilà Mimi Touré ak Bougane ak Abdourahmane Diouf voilà Abdourahmane Diouf nag dégg nañ ko mi ngi def ay révélation yoo xam ne nii ay révélation yoo xam ne daal wax na ko voilà xëy na nag ñoom ñett daal dajaloo nañ booloo nañ wane ne nag ñoom dañuy opposé wu bu baax a baax voilà yaakaar naa ne nag liñ naan opposition moom dañoo war di ànd di bloc voilà chaque jour saa su nekk loolu moo fi am ci Sénégal loolu lañ xam voilà bu ko defee ngeen am doole waaye bu ngeen xaajalu ko da ngeen di néew doole voilà ci biir waxtaanu Abdourahmane Diouf boobu noonu dégg nañ ko muy wax bay wax ci wàllu technologie fi mu toll avancement bi yëpp loolu moom dëgg la loolu moom képp koo xam doo sonn képp ku xam ne say ndaw am nañ xel mu rëy am nañ tamit xam-xamu technologie te waajulul leen ci wala boog ñi ci ëpp waajulul leen ci loolu ku ko xamul danga ko war a xam ku ko xam danga ko war a xam ne technologie dafa toll foo xam ne àdduna bi yëpp fi la ne rawante kan yaakaar naa des na ci kanam tuuti xam nga waxoon naa ko fi gars yi di maree wàllu kayit nii day jeex ci àdduna bi kayit di bind ci ay kayit jëmale fu kenn xamul yaakaar naa dana eggu foo xam ne maanaam par egg nañ fa sax ay email wala ci ay mail wala ci yeneen texte yoo xam ne ni ci la ñuy jàllalee suñuy message mais du doon ay kayit bind foofu rek jëmale fu kenn xamul di tegle ay kayit rek jëmale fu kenn xamul loolu àdduna bi da koy romb parce que àdduna bi ñamay jamonoonteel dañuy romb loolu moo tax Abdourahmane Diouf def na ay révélation yu am solo foofu moom ci wàllu technicien xale yi nekk fii ci Sénégal ak ni ñu xarañeeg yooyu noonu voilà loolu moom wax dëgg yàlla wax nga dëgg voilà Bougane tamit voilà gis nga ko waaw Bougane tamit wax dëgg yàlla ñépp wax dëgg yàlla wax nañ ni nag Bougane moom vraiment wax dëgg yàlla nag Bougane waroon naa jàll ak lim daj ci parrainage yi ak Bougane lim sonne ak wax dëgg yàlla vraiment loolu moom Sénégalais yépp wax dëgg yàlla benn wax bi la Bougane moom waroon naa jàll la tax jàllul nag voilà mu ngi wax en tout cas daal moom xam naa ne moom lépp lu waay def ci àdduna man chaque jour dama koy wax maanaam ëllëg da nga ko defaat lépp loo waxoon da nga ko waxaat lépp loo bindoon da nga ko bindaat bépp signature boo signé woon jàppal bi jeex na ëllëg da nga signé waat ci kanamu suñu borom dara du la mooy ndax yaa ko sabablu wala kan yaakaar naa ne am réew ñun ñëpp dañoo war a bokk ndey bokk baay da xàccandoo di dóorandoo dara asaarul dara suñ borom xeebul dara yéemul dara lu toll ni tarfatul ay ni xeebu ko lépp loo def jàpp ni lii maanaam ba ci groupe WhatsApp yi nga nekk di vocal di bës di wax loolu yëpp ëllëg del na koy laaj ay audit la yoo xam du la mooy Facebook loo posté vidéo lu mu mën a doon rek ëllëg du la mooy audit yi ngeen gis fii ci àdduna audit yi ko raw ëllëg moo raw ndax fa gis nga fii lu ne ñëw ci lu ne la ñuy nekk lu ne la ñuy wax te leen lu ci nekk nag du la may da nga wax leen lu ci nekk fa nga jaaroon moom la taxoon nga wax ko kan ko waxaloon yooyu yëpp dara du la ci ba lay audit da ngay jàpp ni yow dong la yàlla bind loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax moo tax àdduna moom daanaka waaw mu ngoog dara leeru fi ëllëg lépp daanaka mën naa lépp ëllëg lay leer voilà kon yaakaar naa ne daal lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen doon indil ci 94 Walf Sénégal di leen ànd ak ñun saa su nekk rek
di topp suñu programme yi nga xam ne ni dañ leen koy def fii ci 94 Walf Sénégal. voilà gis nañ partage yi gis nañ seen gis nañ commentaire yi maa ngi nuyu sama gaay yi nekk Maroc sama gaay yi ñu ngi leen di siyaar mbay seen deel partage tey sem tey commentaire. voilà xam naa ni moom sama waay nga gaa yëpp a ngi naan kan mooy mbay seen benn kàppoo la bu nekk fële ca Maroc gëm boppam di xaritu kan doomu ndey kan Assane Mbay sama xarit sama waay. voilà maa ngi nuyu tamit Mor Ndiaye Espagne sama taalibe boobu maa ngi koy nuyu di nuyu la fille maa ngi lay nuyu